Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. Mu nek échec bu reuy sax légui bañ né Macky Sall nako waccé Macky Sall daf né mom du waccé Aliou Ndiaye jaay manam dama len di waxtan bi damay tambali dal lu tax mo djub bañ né nako waccé dané mom du ko waccé Aliou Ndiaye jaay doy nako wa légui Aliou Ndiaye jaay à chaque fois day def ay déclaration yi nga xamné manam mën na ni poste bi mu yor xej na tamit bu dé tamit maté na poste bobu yakarna desna même essai gi muy def depuis élection yi ba légui mu continuer diko def ndax lu toll ni problème bi bu amé ndax président Macky Sall temps est passé ba problème Ahmed Khalifa Niass bi amé Ahmed Khalifa Niass bo mu tambalé di wax waxam yoy cadeau mi téguinéwul yoy Macky Sall da ci wax bu am solo dafa neutre dafa ni mom lolu amul lum ci wax amul lum ci dindi parce que lolu moy deug parce que affaire de dîné la diine ak jamono lañu wax lé affaireu aduna la mom nguur la yor li nak diine la on bu fekké ni ku toll ni Seigne Moutaha gis na li nga xamantani waxuma la mouride de gis na ci diine ji li nga xamantani li kat day sank ndaw ñi té li kat jëmul kër tax ay da lim bëggoon moy récupérer ndaw ñi récupérer jeunesse bi récupérer jigen ñi won len yoon bi nga xamantani am ñu nekk ci ginnawam nak tax kaddu yi ni muy ñëwé rek ñu japp nañ ni dafa am li nit ñi doon jottu naan dafa am ñu nekk ci ginnaw japp nañ ni loolu lu deug la ndax ay da bu nekké ci lu dul yoon lu toll ni Seigne Moutaha wax ko mu lank kandaré continuer de def li muy def Seigne Moutaha woko ñaar yoon ci nit parce que bu len fatané Seigne Moutaha mbaké kat li tax muy wax waxi ay da parce que ay da dafa bëgg yaq jeunesse bi yaq ndaw ñi jaarale ko ci yoonu Seigne Touba bi te Seigne Moutaha mo fi toogal Seigne Touba ni ñu nek ay talibé Seigne Moutaha di suñu khalifa général kon yoon wi mu jël diko mbobowo di ci onni ñim moy yoonu Seigne Touba bi yoonu Seigne Saliou Mbacké bi loolu lañ ko néna arrêté na arrêté tarikha bi muy woté pour sukkandiku su di def ay musibam loolu lañu accepté wul loolu mo waral mbabo loolu moy indi ciowli mais bu démon défé ko fenen bu gennon défé ko nenen nuñ suñu yoon nekku ci aduna du yag bañu wax ci ba affaire am la parce que genn na ci mouride bi mais mëno ñëw ci kër jambul fekk fa kër jambul mu tabax ko bam baax def ko tek ko nim ko wara tégué nga bëgg ñëw am lobby nekk ci ginnaw am ñi nga xam dañ lay jappalé té ñu ngi commencé di feñ ben ben nga bëgg ñëw ñu dolel la nga bëgg jaaré fofu pour kat tas li fi Seigne Touba bayyi moy téggu ci sunna ci yoonu siratal mustaqima tek fi yalla sant ko ak fi yenente bi sallallahu alaihi wasallam tek tankam bu bëgg dindi loolu indi benen phénomène ba nga xamné dañuy dem ba khalifa général do amati solo ci dëkk bi parce que ayda diallo bu défé li nga xamné du yoon keneen dana ñëw né manit comme ayda def na ni ba am xaaliss on a jeunesse bi su lu ñak fayda wo len ñukoy taccu li ñu né day tak ay sey dëgg la parce que amna vidéo yi nga xamné sa ama bi di feñ woné won nañ muy takki sey nit ñi di jébalu bi dafa yag ak takki sey parce que da fay soga feñ rek lu ñu wéddi lu gëna pur loolu amna ci ayda diallo mu def ko ay goor yi sukk ak lu ne amna mais loolu bu ñu naré né amu ci jigen ñu gis ni tay lobby fu ne ñu fay juggé fu ne di sénégal rek mo leen teur ndax dekk Seigne Touba dekk mam Alhadji Mall dekk Baye Lay dekk mam Limamou Lay dekk Baye Niass mo leen teur tal nañ Siri tal nañ Libi dekk képp kuy dekk arab rek nga am doolé am pétrole rek ñu xamné ñi julit yi bolo nañ fa rek ba ci arab saoudi bi mo ci mujj arab saoudi ñu tayé ñu yëngal suba ñu arrêté
ñu ngi tek sen tank fofu pour am lobby yu joxe xaaliss ci ginnaw pour tek fa sen tank xol ba détourner lolu xol nañ sénégal nak gis nañ tarixa bi nu mel tarixa yi manam fi bolo nañ nek ben ku xewle ñepp ne machallah dañ ñi naw di joggé bitim rew di ñew fi sax ñom nasaran ci vraiment affaire bi jaaxalé trop gis nañ lolu légui luñu mëna def xamnañ amuñu buntu parce que fi sa tarixa yi dañu soudé wu amuñu buntu légui ku melni Aïda Diallo lañuy ngem buñ ko ngembé jox ko xaaliss parce que xam ngeen Aïda Diallo ligéyul bolé ko xaaliss Cheikh Bédio buñ fi bayé parce que Aïda Diallo amu entreprise Aïda Diallo xoyul fenn Aïda Diallo ñi lolu rek état bu doon état bu normal la war nañ ko convoquer ñu laaj ko xaaliss bi lu toll ni 1 milliard yow ligéyo defo dara xam nga ko jëlé audité ko mais heureusement dëkk bi amul yoon Aïda Diallo lu ko neex lay def dé nga di jël alal bu toll nonu di wax ni jeune yi djulité kat yoonu diiné kat moy ram tok tatchu la muy fecc mom lolou la bëgg won nit ñi khalifa généraux yi amatuñ fi ndëri parce que gis ngeen khalifa généraux yi chaque jour ñu tok ci internet bi di leen saga tégatuñ leen fenn khalifa généraux yi lu nekk lañ leen di wax mais ñun yalla dogal na dañuy jëm nak mënuñ di gor gor lu ci luñu jotta mën as tout di ñew luñu dégg ñu ñew wax luñu dégg ñu ñëw wax parce que wax ji tam da ci am solo day tax ku xamul wala jeunesse bi nga xamni rir nañ wala xamuñu ka def nañ ni khalifa généraux yi duñu dara wala khalifa généraux yi amuñu fi amuñu ndëriñ comme ñom niñ koy waxé ci internet yi rek di dal ci kaw khalifa généraux yi ñu wone len ni ñoño fi ne ndax nit donom mo fi ne seen donom mo fi ne donom moy lepp nit ku ne mais nak ci kaw lolu dafa am ñi nga xamantani dañu nekk ci ginnaw am ñi nga xamni dañu am doole jël ñooñu buñu gisé tay ñi nga xamni ñoo ëpp fo ci dëkk bi ko melni Aïda Diallo parce que luko waron moy borom kërëm bu gaño ah di doon talib nek talib Seigne Touba rek moko taxaju day ñew teggu ci ndigal jaarale mbir mi ci yoon mais du dëgeur bop mais Aïda Diallo bo leen xolé manam dëgeur bop ak fit ak sañ bi ak wix kanamam gi rek fit gi ci mom Aïda Diallo kessé deful li Aïda Diallo kessé nekku ci ginnaw ya quelque chose té lolou dina feñ dank motax déclaration Aly Mbuye Ndiaye bi dañuy wax ni président Macky Sall ñun ci suñu xalaat bok Aly Mbuye Ndiaye ni nga tekké ndombal tank masque ñoñu nonu fani awma nan sal nan ñoñu wax 3e mandat ngay def rek nga tekk sen ndombal tank ci lu wax bu amul ben sens wax gi nga xamni deug la nga tek sen ndombal tank Aly Mbuye Ndiaye da nga wara tek ndombal tankam suñu mu gëna gaawé da xam nga lutax raison bi tax ma la koy wax manam Aly Mbuye Ndiaye bo tekki wu ndombal tankam mën na ni waxuma ñëpp dé mais majeure partie bi méré nañ ko ci ay cargo majeure partie bi demba ba tay ñu ngi jangat waxi Aly Mbuye Ndiaye bi né kilifa bu yor ministre de l'intérieur du waxé non du atté non parce que Aly Mbuye Ndiaye mën na ni talibé Seigne Touba la bu cérémonie officielle joté mu ñuy ray ak ay aya di ñi ray ay gëm señ bi fekk gëm señ bi ci seen lamiñ la yor la yam parce que tax ma wax lool manam ñom ni mu waxé ci digënté ciow li ñu bari nañ ko jangaté moy manam mom dafa and ak Aïda Diallo Aïda Diallo limu def neex nako ci nit ñi nuñ ko jangaté non lay ñew pour waxé ko ak nit ñi nuñ koy waxé diko parce que amna ci groupe yi sax dañ koy wax groupe WhatsApp bi Aly Mbuye Ndiaye vraiment ni mu waxé dal da ngay dégg ñu né ndaw sé la andal parce que ñepp lool la ñëw té lool day yaq politique bu Macky Sall kon Aly Mbuye Ndiaye mu ko wax waxuma ñëpp démé majeure partie bi méré nañ ko lool bu ko yégué bu ko yegul majeure partie bi déclaration bi mu def déranger na leen parce que Seigne Moutaha bu fi nekkalé Seigne Touba nekkal fi yoon wi Seigne Moutaha né li ki yow nga ñëw né Aïda Diallo li ngay def am nga droit def li ngay def am nga droit def ko su num la nexé kon ça veut dire que wahi Seigne Moutaha bi wala nit ñi li ñuy wax ci yoonu diiné bi yow mi yor karanga rew mi nga né da nga yor karanga rew mi may nga Aïda Diallo pour faar kon day laaj Macky Sall jëne la ci ministre de l'intérieur bi té xamné da nga télé bi dafa yag nak télé bi avant élection yi la ba tay parce que APR sen problème moy ba ci ministre yi sen problème moy wax manam wax bu rafet ak kaddu bu rafet sen problème ñom problème bobu lañ am dañ ci tapal ndombal tank nit mais xam xam bi du fa ne ndax Macky Sall à chaque fois ñi nga xam ni ñoy meilleur
du len ñi jang xam mérito du len jox à chaque fois ñi muy jox toujours dañuy def ay waxi ay erreur am dem na Touba mu wax ni forage yi boulette yoy yep nit ñi ñu koy jangal diko kaas en plus tam ñew na yokkat fi li parce que ku ton ni khalifa général li wax jité ay millions wi nit mu wax waxam yow meilleur ministre de l'intérieur nga né talibé nga retourner ñu laaj la mais buñ la poser question né len bo xamu sax loy wax néel man ah wax jojo dal na jamm am rek wala mënuma ci wax comme niko Macky Sall waxé Macky Sall fofu naw na ko ci ba Ahmed Khalifa Niass waxé waxam gu ñaka téggine gogo waxam gu yaradiko bob def lu mi def bañu laajé Macky Sall lu mi wax dané mon sama yon neeku ci man yoy xawma ci dara xam nga neutre na fofu mais yow neutro yow niko nit ñi jangaté bok dañu japp ni yow dañu japp ni yow da nga may ndaw si dole ok ni ko nit ñi jangate moy da nga may ndaw si dole parce que boudé Seigne Moutaha waxna lool ay dajalo defina mbu reuy bi dang ko wara régler dang ko wara wax ay dajalo talibé Seigne Touba kat day dégg ndigal li amul ci yoon bi bu ko def mais nak Aliou Nguy Ndiaye leen na la ci yokal ya yor ministre de l'intérieur té yow ministre de l'intérieur bi échec na ana ci Macky Sall nga ko doné mais échec na Macky Sall dal lu koy dimbali moy dimbali ko ci talibé yi dimbali ko ci leppam moy mu tekki sa ndombal tank tek fa kenen lima len wax nak da ngeen ni ki waxi naka sax nak mais limay wax ci kanam touti dina am parce que dafa def erreur wax ji mu wax amna ñu mu naxaré sen xol xamna kilifa yi sax naxaré na len dañ ko munta wax parce que warul wax lool kon ça veut dire que nit ñi li ñi wax yépp c'est faux manam du affaire de diné yoyu manam yoyu amu solo li am solo moy na ay dajalo def yi muy def jengalo nit ñi jëmele nit ñi ci pox taw nonu nga waxe dal sa wax ji buñ ko jangate kon nak fofu def nga fa échec bu reuy amna nak diñ ko deg nak affaire bi ñu koy wax waxtane diñ ko deg def nga fa échec bu reuy mais nak ba dafa comme nima deggone muy wax rek liñ na buñu ñëwé Touba melni wa Touba buñu démé fenen melna ki manam day firndé li ki señ ki doon wax rek diko bantu day ndur parce que mourid la sadih mo jafé bi mo jafé aduna gi bo fi nekké té yow deug té la wax nit deug té la kon ba yabo yow nga déñu suuli la bala ëllëg ci bir nga fi yag Bakari fi bari tax deug bo démé yow mi ni jëm ji ba mëno yëkëti thank you dafa dag lo dal moma déranger won di wax ni di fatali Aliou Nguy Ndiaye nga fatali Aïda Diallo ne ko Aïda Diallo koba la lima len waxone Aïda Diallo deugër na fit koba la gis nga toob yi muy toob ni yépp deggul ci mom tax degg ngeen ci ben journal mu ne djéggaluna waye mu ngi wadjal magal gi mais Aïda Diallo lenn rek lan lay avertir di la ko wax ngir yalla parce que togn tam baxul deggu jambour ba da nga fas yene deugar bop fas yene wawle nga ne yow luñ la wax doko banda dafa am ñu ne sa ginnaw yow kess amo fit bi jigen duko am gis nga fit bi jigen seul ben personne duko am yow la ak lobby yi ne sa ginnaw ak ñi nga xamne ñu ngi sa ginnaw ñu xamne toroxal diine fu diine toroxé rek ña nga fa parce que senegal la leen teul tal nañ dekk yeb dekk arab yeb tal nañ ko senegal mo leen teul and ak ay lobby yi nek yi nga xamantene tay ay nasaran lañ vraiment sen loxo gudd lolu ñola ngemb may la fit lolu nak muy yow ak lobby yoyu ak Saliou Samb ak Botor momu ak Fama may len dole lolu nak ngeen neen di ngeen ñew rek pour tass pour jël benen phénomène pour jaarale ndaw ñi jaarale xalé goor yi xalé jigéen yi won ne len ni ay affaireu khalifa zena parce que say nit wax nako audio bi waji wax rek tejj na wacc waji wax bañu tejj ko audio bobu tejj na wacc parce waji lan la wax waji lamu wax yeb ni khalifa general du dara ay affaire de khalifa general du dara duma egg ci wax ji wax waxam ju ñaawu je yeb fan la déggé wax joju nenañ nar gu ndaw bi lu mu dégg lu ne ci tatu ki ba la ko déggé ñom Aïda Diallo ñoo gëm loolu diko wax duggal ko seen bop ñom zeni ba taxna loolu lañuy waxtane loolu lañuy gëm loolu mo nekk seen bop yi motax ñoñu defuñu benn feut gis nga ñoñu defuñu benn feut defuñu ko
parce que lepp lu ñu wax rek Aïda Diallo mom moko ba ak Saliou Samb ak Botor mom ñoo ci deug gëm lo xalé Khalifa General Dora motax koku wax ko ci audio bi ñom seen bir ñi and seen audio yi ñom seen bir ñokoy gennalante envoyer ko nit ñi kon xalé bu goor bi lu mu wax japp leen dafa jotali ay waxi ñom Aïda Diallo waxi ñom Saliou Samb parce que Saliou Samb mo ñëk taxaw di défanté Khalifa General Saliou Samb mo ñëk taxaw di défanté Khalifa General bi Khalifa General bi waxé mu tontu ko bu waxé mu xeyé mu tontu ko té déggo état wax ci dé déggo état né ko li du yoon budé ci côté diiné bi état du ci wax dé budé ci côté diiné bi ku juk khas Khalifa General wala khas fi kenen lo dégg état wax état fi dëgg bi né chaque jour du fa jam baramam au contraire lay wax tax Ali Ngoy Ndiaye tay liñ la doon xaré moy même boy wax mais nga xamal Aïda Diallo ni deku jambour mëno fa ñëw ba paré difa def li nga xamantene diiné dako xar mënul nek loolu ko waron xamal Aïda Diallo nak lima koy xamal moy ngaabo ge ak Touba ge bu bëgge jammam bu fa dem naan day def dara parce que kat mo togn ken togniou ko de Dakarou gi nak mom yaatuna mo xam mais ay lu jëm ko te Touba loolu mom dama yaakaar ni lobby yi ne ci ginnaw mi ñukoy conseil sax dofuñu parce que ñoño nek ci ginnaw pour lan détourner yoonu Seigne Touba bi détourner affaireu Seigne Touba ba nga xamanteni ndax gis nañ affaireu magal geek yoyu vraiment machallah gis nañ ko le ko melni Aïda Diallo la ni ngemb nak jox ko alal legui dañuy gëm lo ndaw ñi nag yi bari na gëm lo ndaw ñi bay yi bari na gëm lo ndaw ñi xar yi bari na auto yek yep ngi fi Aïda Diallo day am ñukoy doole diko doole xaaliss diko jox xaaliss ba nga xamantane day ñew di nit ñi di tek seen beut ci loolu di tek seen beut ci ay ginaar tek seen beut ci ay nak tek ci legui nak bu ko defé mu mën leen convaincre ñu na Aïda Diallo nangam wala dalu Aïda Diallo bi ni wala nangam nak ya première yabaté wessul première yabaté Aïda Diallo première yabaté wessul lu toll ni magal